ay la caq ba la andi borom saakande ngi noonu Moustapha Tine mi ngi noonu doomu Refane baa ngi nii mbokk yi Baye Fall la àndal Zal Bambey la àndal Tafaleer la àndal Ndiaye Tine mbokk ndey koy jur Bambey El Capo foo féete njool maa ngi nii Bambey El Capo borom italiano borom caq baa ngi nii ana Baye Sall bu Tapha Tine foo féete Baye Fall a ngi noonu Tafaleer mbokk yi xale baa ngi nii kii moo daanoon Talla Gaynde mbokk yi kii moo daanoon El Hadj Diouf mbokk yi kii moo daanoon Saka Dior mbokk yi kii moo daanoon Malaw Seras Moustapha Tine ma nga tent bopp ba de macha allah mbokk yi xale baa ngi nii moo daanoon Boy Sey doomu Bawol bi doomu Njanjaar bi mbokkam ndeyam ma paami mbokkam ndeyam Serigne Ndour mi ndeysaan ca ñaar maa lay siyaare borom Refane Moustapha Tine a ngi nii ca ñaar kooku sama nawle la borom Refane TV maa ngi koy bëggee mbokk yaayam Serigne Bitik Moustapha Tine a ngi nii mbokk yi moo daan ceg moo daan Abdou Diouf mbokk yi kii moo daan Elton waaye kii moo daan Bombardier mbokk yi ñaari yoon mbokk yi xale bi moo daan Yékini Junior ñaari yoon mbokk yi xale bi moo daan Boy Niang numéro 2 moom Moustapha Tine ndaanaan la ci waaru làmb cey buur cey buur ah buur nee na Tapha leer dafa ànd ak leer man buur dama ko bëgg buur laa bëgg man sama boy baa ngi nii Ndiaye Tine seet Ndiaye ngi noonu moom it Khalil bul fàtte ne boo bokk ci kalaaf bu rëy boobu Gaston production tëgg digganteem ak caatu Yoff digganteem ak caatu Yaraax digganteem ak Gamou Gueye bu bokk ko ñett ñoo xam ne Gamou Gueye da wex xat caatu Yoff xale yebu ko waaye caatu Yaraax ku ko bëgg a duma mu daan la Lamine a ngi noonu Lamine Samba waay Lamine a ngi noonu mbokk yi Moustapha Tine a ngi nii ma ngay ree di yëngal bopp ba ree na yëngal na bopp ay la Tapha lu muy ree mais lii lan la ah waay mbégte mi waay am murid day ree am murid day ree ab murid day ree Bambey El Capo lii laa xam ab murid day ree mais nekk fi di fu ñaaral di mer di aji lex di guux luy loolu waaye ki ngay dajale la dàq ree ay ëmma seen jiital tay si nga ay borom dof du wér ay borom caq bi ay borom caq bi la seet bàyyi ngi jëlal Baye Ndiaye bàyyi ngi noonu lépp de moo ko def ba pare ñëw toog heure bi nga ñëw rek laay bind de. Baye Ndiaye ngi noonu nee na ko na wàcc. heure bi nga yegsi rek laay bind. nee na ko na wàcc. Moustapha ngi noonu. Khalil ña ngay nuyu suñu papa Père Gaston. bu lamb yegsee fii moom la. ñu ngi ko koy sante di ko gërëme di ko ñaanal rek li mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal. El Hadj Thioune a ngi nii sama grand sama xarit nit ku baax gis nga ko. kii mooy El Hadj Thioune ànd ak ma Seck ñoom ay jàmbaar lañ macha allah seen digganteeg Tapha Tine rafet lool muy famille Thioune seen digganteeg Tapha Tine ñëpp a ko xam. kaay Khalil kaay Khalil kaay. Mbaye ngi borom boox. mais bu may wax lu may wax man. Mbaye ñëpp ñëw nañ. ñoom armée ñëw nañ ñëpp ñëw nañ Mbaye. waaw. ci loo ne. sant. ana waa boox. ñëpp nga fa. tey de yaa ngi Gambie. waaw ñooy Gambie. di rempli Sador waaw Sador di rempli suñ contrat rek. noo ñëwee tey. jàmm ak salaam rek fii jàmm ak salaam a fi am kon jàmm ak salaam rek la ñuy ñëwee ah. oui. armée de nee na Marley de nee na coolee bari rek waaye moo man de. loolu yëpp amul problème yàlla nañu yàlla may wér ak tal ba bés ba rek incha allah. man booleetuma daraa ki wax. fi mu ne nii jëf rek mu leer kese. nee naa ko xale bi de am na doole mu ne ma cin bokki sax. loolu yëpp garaawut bañ dugg ci géew bi rek incha allah. père sama xarit sama doomu nday père a ngi nii de. borom Ndakaaru yaa fi ne. xamante ngeen de. waaw sama père la. ñaar ca arène nationale. yaa fi ne. ñaar ca Iba Mar. waaw mais doo jubut doom day kontaan naa jaayef. jaajëf.
kokoy mbay guy gi jëlal ma sama papa la mu sañse Khalil bul jaawale sama papa la mu sañse waa kee kan gis nga ab murid day sañse Baye Mbaye xaw ma ku la ñëw Socé Mané xool ko la muy def Socé Mané la muy def noonu lan la Socé li ngay def lan la tey de dañoo daanaanu ñoom bawol yi tey jii de seen yaram tàng na lool gis nga leen nañu uufe seen mag seen rak seen frère seen jarbaat Moustapha Tine borom caq bi borom saakaande borom loo andi ma takk ci rib mbokk yi ndaanaan baa ngi nii mbokk yi kii moo bëreewoon ak Talla Gaynde mbokk yi kii moo bëreewoon ak El Hadj Diouf mbokk yi kii moo bëreewoon ak Malaw Seras moo bëreewoon ak Saka Dior mbokk yi kii moo bëreewoon ak Boy Sey Bombardier ñaari yoon Yékini Junior ñaari yoon Elton mbokk yi xale bii moo daanan Boy Niang numéro 2 moom Moustapha Tine mbokk yi champion baa ngi nii doomu Bawol bi doomu Njanjaar bi mbokkam yaay ma paami Moustapha ngi noonu mbokkam yaay Bamba El Capo mi Tapha Tine hey Bamba sa mbër maa ngi nii ma ngay raxasu Socé koy defal Socé Mané lu dagg morom jël lay wër ay doomu nday lañ Baye Fall ngi noonu borom rasa yi hey Moustapha Tine la géant di Bawol mbokk yi champion baa ngi noonu mu mujj 12 février digganteem ak Bombardier ca arène nationale bëri na fa ñaari combat waaye nag gars yi nee na ñaari combat yi dafa ñëw damme xaw ma bii lu muy def damm de la jël fan yi damm de la jël ñaari combat yëpp day même loxo bi lay blessé comme damm daa xaw a métti ñoo ngi jéggalu ci kaddu gi day gaañe de Moustapha ngi nii bu njëkk dadaa caxabal xattar bi dem ba ca digg ba muy yanu dem ba ca digg ba muy plaqué dem ba ca digg ba muy dóore borom caq ba wàcc na borom caq ba wàcc na le géant di Bawol wàcc na Moustapha Tine ngi noonu ndeysaan Sakandé ngi noonu Moustapha lay la gartombe borom takk ci rib borom caq bi borom gartombe waaye man père may ndewaan may ndewaan gisuma ko tey tàll la def may ndewaan wex tàll la def ndewaan gisuma ko taxaw ñu noonu di dugg biir fecc mi xool moom tamit ndeysaan Moustapha Tine ngi noonu mbokki borom caq bi may leen ma ñëw si doomu Bawol bi ñu ngi lay siyaar baax di la bëgg daa nekk ci boppam ñu bàyyi ko ba mu pare mais hélas les grands ñi ngi siyaar maa ngi siyaar ci loo ne sant yàlla noo andee tey sa frère grand hélas cey waa Bawol détermination la ñu àndal de Moustapha ngi noonu taxaw Tafa ngi noonu am na lu muy wax Kewel a ngi noonu moo dugg si Moustapha ngi noonu champion bi Khalil Tafa ngi noonu tent bala may bam daan def boobu la defaat mu ngi nii taxaw kan lay waxal Njaay Tine lay waxal wala ku muy waxal Baye Mbay Ndewaan lay waxal Baye Ndewaan lay waxal
Tafa Leer a ngi noonu taxaw El Hadj Cuun a ngi noonu taxaw ay Moustapha Tine